Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نحمدك يا من أودعت لنا سبل الهداية ونصلي ونسلم على من أرسلته سائدا ومبشرا ونصيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى الأصحاب هاجروا الأوطان الذين هاجروا الأوطان يبتغون من الله فضلا ورضوان ñoo ngi sant yàlla moom mi nga xam ni moo nu tegtal Muhammad mi nga xam ni moo nu gindi yóbbu nu ci leerub dëgg teg nu ci subulal hidaaya yoonu njub mu ànd ak saxaabaam yi nga xam ni gàddaay nañu wàcc fa seeni alal wàcc fa seeni lépp ngir diine nu war a roy kon ca ñooña lan moo taxal ñu def ko yabtaquuna minallaahi fadlan wa ridwaan ngir sàkku ngërëmal yàlla léegi nga ni kan mooy Baay Faal Baay Faal mooy ak taalibe nag sëriñ bi waxan na la nan la ab taalibe di mel maam Cheikh Ibrahima Fall it jàngaloon na la lan moo di ak taalibe ndax sëriñ Tuubaa dala ni sifaadu saadixil muridi bixtisaar arbahatun nasamtuha xawfa ixtiraar mooy la melow murit saadix day waaye la naa la ko ci ak gàttal mu ne la ñeenti melo la ba ca jëkk as-sidqu fi mahabbati sayqi abad as-sidqu day dëggu ci bëgg ab sëriñam faw as-sidqu fi mahabbati sayqi abad su mamtisaalu amrihi haysu warat topp mu jàpp ay ndigalam fu ndigal rote rek mu daal di jàpp wa tarku lixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin mu bàyyi nag di gaaral ndéem ndigal rot na doonte lee lu biiru la ndax sëriñ bi wax ba noppi li mu wax biiri na ci yow nga naan ah sëriñ bi day daa xamul jamono bi waaye nangam ak i nangam murit saadix wërta def noonu moo tax mu ne la wa tarku limtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alay i fii ma qarraw mu ne wa maxahoo ànd ak zalabu lixtiyaari li usni sànnihi bila inkaari mu ànd ak rékki nag ak tànnam moom taalibe bi li usni sànnihi ngir ak rafetam njort ci sëriñam bila inkaari ci lu dul ak weddi mu ne fa kullu man jamaha asa sifaat
minal muridina fa yuriku sixaar waaye nag bi mu la ko waxee nag mu dellu ne la fa innal murida saadiqa ira isa arada lintifaau fi sayxihi yaxqidu annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi nee na murid saadiq su fekkee bëgg naa jariñu ci sëriñam day fas ci xolam ni sëriñam bii daal diggal la ci digganteem ak boroomam kon Baay Faal noonu la war a mel kan mooy Baay Faal maam Cheikh Ibrahima Fall jàngaloon na la ko ca ba sëñ Fallu Mbàkke ñëwee ci moom ñu ne ko kaay wuyu fal sëñ Fallu mu ne a Fallu Laay saa moom ñu ne ko waaw mu ñëw raam nuyu ko ni ko a Fallu Laay lu doon say tànk mu ne ko man de Baay Cheikh damaa ñëwoon tey jii bëggan nga jàngal ma ak taalibe bi ndax xam naa ni yow am nga ko mu ne ko waaw mu ne ñokket ne ko xaar ma mu ñëw daal dem wàcc ko sëñ Fallu toog ba naaj wi di ko jot ne ko sëñ bi te ngaa jóg dox bi kat fàtte na la mu ne dama noon xaar ma ñëw ñu mujj ko mbaaral bi añ jotee ñu indi añ bu indi café jotee ñu indi ko mu toog fa bu indi reer jotee ñu indi ko mu toog fa ba muy ñetti fan Cheikh Ibra doog a dellu si waat ci moom raamaat nuyu ko ni ko Fallu Laay nga ni lu doon say tànk mu ne ko man de Baay Cheikh damaa ñëwoon ngir bëgg nga jàngal ma ak taalibe bi ndax xam naa ni am nga ko mu ne ko Fallu Laay lii ngay jàng si da nga koo mokkal doog a ñëw ni ko ak taalibe bi moom lii rekk la buñ la digalee nga def buñ la teree nga bàyyi fuñ la bàyyi fekk la fa ni ko ak taalibe bi lii rekk la kon ak taalibe bi loolu rekk la topp ndigal bàyyi tere ndigal nag Sëriñ Basiru Fall alxuraan dafa wax ni lëndëmuk fajar la day gën di leer rek bàyyi ndigal lëndëmuk timis la day gën a lëndëm rek Sëriñ Cheikh Fall mba war ni ndigal mi ngi moom li fas wi nga xëy dañ koy yeew yafal ko defar ko ba mu suur ñu tàggat ko ba mu tàggatu ñu yóbbu ko ca course ba dawal ko bu ñibbisee bu rawee daañu ko teral bu rëwul daañu ko teral nee na waaye fas wi fépp nangu ndigal yaa ngi koy xool ci bu ab ramaas aman ñu yegsi daal ni jóg leen dañuy ramaas jóg leen dugg ci oto bi nee na yow mi dégg ndigal daal di waaxu ñëw da nga naa bismillah jël sa tànk bu la neex jiital dugg ci oto bi toog waaye ki gàntu ndigal buy dugg ci oto bi dañu koy bëmax du xam ban tànk la jiital du tala wax bismillah kon ndigal mooy li am solo li nga wax nag ni maam Cheikh lu ko indi Sëriñ Tuubaa loolu saa xam bëriwu ca waaye day jële naa ci sama baay mu jële ci maam Baara Diop waxtaan wu Cheikh Ibra Fall doon def gébb bisub talaata ba mu koy def ba yëgle ni alxaaji Malick Si day ak ruwam génn àdduna am ku ko ni moo kon tiijaan yi naka seen pexe mu ne ko waaw Cheikh Ahmad Tidiane Serif mi moom yoon yi ba mu demee nu ñu defan ñu ne tekk muy leen noonu maag sëñ Bamba dikku nu fi ngir maasale ay tarixa dañ fee dikk ngir sëriñ Bamba ni ma wool nit ñi wax leen dëgg wan leen dëgg ñu wax leen dëgg ñu ñëw ma wan leen dëgg ni ndax jaamu yàlla gi naafiq gi daf cee jaxasoo si mu ne te baykat bi xàmmee jëmb ci toolam jëmb bi da koy lëjal sonal ko da ko fay jéem a teel a jële baykat bi ko xàmmeewul nag te jëmb mooy jëkk a màgg dugub day dagg dugub ji déeg fi jëmb bi bu demee bay góob dana wàññi góobam te dana lëndëmalub toolam loolu moo na fi indi maag sëñ Bamba ne ko ndax naar fiq gi boo demee ci jàkka naar fiq yaa nga ca boo demee ci jàngum alxuraan mi naar fiq yaa nga ca boo demee ci loo dem rek boo demee ci koor gi naar fiq yaa nga ca looy def ñu ànd koog yow nañ ko doon defee àndan koog yónnent bi buñ ñëwee ci moom ni ko yow la nu gëm buñ jógee dem ca naar fiq ne ko dañ leen di mokke rek waaye nun gëmunu leen mu ne loolu nag moo tax sëñ Bamba ni ma wool nit ñi ñu dikk nga wax leen dëgg ñu ñëw ma wan leen dëgg
am ñu ne nag nun duñu topp sunu moroomum jaam ne nun mu diinu jiite loolu moo indi sababas xàjji ko ginnaaw nag dañuy tënk rek di jàll ndax moom maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne laysal fuhulu bi kasratil xuwati innamal fuhulu man malakat nafsuhu indal xadami nee na déet kartan déet mbër ci bari dooleeg bari kartan ñu ne ko Fall luy mbër mu ne mbër mooy ki nga xam ne day mer ba noppi moom bakkanam ba du def lu muy réccu kooku mooy mbër mer ba noppi mën a muñ kooku mooy mbër mu ne laysal aqlu bi kasratil kalaami déet am xel ci bari ay wax ñu ne ko Fall lu dim xel mu ne ki am xel mooy ki jël alalam jiital ko ci bàmmeelam kooku moo am xel nee laysal faqiiru bi sababil adami nee na déet ak ñàkk ci ñàkk am ay naari góore ki gëléema ki ay dinaar ñu ne ko lu di ñàkk mu ne ki ñàkk mooy ki nga xëy dem nañ yowmal xiyaam ñu réglé ba yeggal na ko amuloo aw yiw kookaa ñàkk te foofa la ñàkk amee solo nee na laysal jamaalu bi usnil badani déet ab taar ci yaram wu rafet ñu ne ko Fall lu di taar mu ne ki amub taar moo kexee lu rafet lay jëf lu rafet lay yéene lu rafet lay wax kooku moo amub taar looloo di taar léegi nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg di ab taalibe aw meloom ngay doxale jëfe ndigal bàyyi ay tere jëfe ndigal bàyyi ay tere xiini Baay Faal yii li ñu daan tëgg bu jëkk bu ñuy sikkar mooy ku fi jëkk gën ku fi jëkk gën noonu lañu daan tëgge sikkaros Baay Faal léegi lañu ko soppi dóor ay sabar sëriñ bi nag ba mu la waxee sëriñ ba yeggal dala ni wawa jabat taa atu man yax foo rasool sala alayhi man bihi yax boo bisool ki ñu war a topp te war ko topp mooy ki nga xam ni xeñtu na yónnent bi te topp ko te wii ci sunna ndax dala ne rajaa u jannatin bila taahaati bi sunnatil maahi kuróorun yaati nee na yaakaar ajjana ci lu dul jaamu yàlla ci sunnas Muhammad ku ko def war nga sa bopp te war gi nga war sa bopp dana ñëw bu ëllëgee lii ñuy wax nag naan ci kuy jullee ku dul jullee kuy jullee ku dul julli ku dul julli fa ca Sëriñ Tuubaa yegg ki wax nit ñiy wax yegguñu fa ndax moom yegg na ci ne man tabassama fi waj i taariki salaati faka annama hadama arkaanul kahbati nee na ku muñ ci kanam ku bàyyi julli mel nga ni ku màbb ñeenti ko ñi kaaba ak Makka ga mu dellu ne man nakaha bintu taariki salaati xattaha maa baynahu wa bayna laahi nee na ku takk doomi ku dul julli mer nga ni dagg nga sa diggante ak yàlla kon su waxee loolu ba noppi yëkkati doomam soxna Ummi Mbàkke may ko maam Cheikh Ibrahima Fall kon xam nga ni boolewu ca Baay Faal ko wax loola ba noppi te ab catholique bu góor mën a takk munta takk jullit bu jigéen mu wax loolu moom ba noppi yëkkati doomam ju jigéen soxna Ummi Mbàkke may ko maam Cheikh Ibrahima Fall xamal na leen ni kon kii bokkul ca loola doomam yi fi nekkit ñu ci bari yëkkati nañ seen doom may ko ci Baay Faal yi doomam yi fi nekk ba ci sëñ sooyi bu Mbàkke mii nga xam ne bind na téere wax lu nekk ci ku dul julli yëkkati na doomam may ko sëñ Moodu Aminata Fall te mu wóor ko ni bu yeggee këram mu dootu julli kon ñooñu boolewuñu ci Baay Faal Baay Faal nag nekkul ci sëqal kawar rek nekkul ci soli sagar rek nekkul ci def tilimal saw yaram ak lu ne Baay Faal des koo war a roy waaye wërta roy ci kenn Baay Faal dafa war a baax
yiw nangoo joxe nangoo tarbiyewu ndaxte nii ñuy def sikkar bari waa na ko boo ko noonu tey illa laa faal ji lu ko ci indi du la ko wax te bàyyi daam njaay moo ma wax ci gémmiñam ni ma illa laa faal ji li ko ci indi nee na bi Sëriñ Tuubaa di ñibbi si di jóge ci géej gi Cheikh Ibra di ko gàttandu ji la ñëw fekk baara njine yi fi ñu nekk mu ne leen waaye yéen lu ngeen def fii ñu ne ko nun de dañuy yenu mu ne ah waaw bu ngeen yenoo ba ngoon ki ci ëppale ñaata lay am ñu ne ko ah léeg-léeg ki ci ëppale dana am ñetti 15 mooy leen amade dama bëgg ngeen bàyyi seen yéen bii te ñëw ànd ak man dama am sama ku may gàttandu ji daal di yëkkati ku ne mu yëkkati ñetti dërëm jox ku daa am ñetti 15 nga yëkkati ñetti dërëm jox ko muy leen nag topp leen ci man lu ma wax ngeen wax mu jiitu nag naa laa ilaha illallah ñoom it ñuy wax loolu laa ilaha illallah di ko wax nag ne di ko wan fu nekk di ko wan ni man maa ngi koy wax bu nee laa ilaha illallah faal loolu moo indi illallah faal ji Baye Dame Ndiaye nee na ma foofu la jóge ah léegi nag ginnaaw dañoo nekk ci ay yitte te wax ji dañu koy gàttal ah nañu ko jéem a gàttal foofu rek te fexee xam nag kan moo di ab sëriñ ndax Sëriñ Tuubaa dani al adabal adaba sumal adaba wa huwa an tabara umman wa abba wal amma wal amata wal aqul kabir wa sayqa inna sayqa bil biri jabir nee na teggin daal teggin mooy nga topp sa ndey topp sa baay topp say baay tëx mooy baay bu ndaw topp say bàjjan topp say mag te topp sa sëriñ ndeem sëriñ ba mi ngi ci ak topp yàlla bu sëriñ ba nekkee ci ak topp yàlla nga topp ci moom bu sëriñ ba nekkul ci topp yàlla nga bàyyi ko te seeti kuy topp yàlla nga topp ci moom ndax nee na isbaana jahran annama suyooxu haasa samaanu julluhum fuqoo nee na bir na feeñ leer naññ ci ni li ëpp ca sëriñ yi jamono jooja ay fiir lañu nee na te duñ jéem a ràññale farata ak sunna te boo toogan fi ñoom tudd ku baax doonte xam nañu baax ga ca moom sax dañuy mer bu mu doon nag boo toppee sëb sëriñ nga xool ba xam kooga ci ñii sëñ bi wax la wala bokku ci waaw ah ngeen jéggal ma nag ci wax ji ndaxte gëj naa ci téere yi te xel mi neexat na ba muy gone waaye neexatu ndax mag ñi dañ ne ab nopp bu ca létt jiitoo masala dootu ca neex a dugal te samay nopp létt yee ci bari loolu mën naa indi fàtte ñaareel ba it dafa am boroom xam-xam boo xam ni bu masaawu bi téere yàlla mayen na ko xel mu day muur benn paas bi ba jàng paas bi ba noppi lu ko mooy ñaar yépp lay mokkalandoo loolu nag su amee mu jekk ba yàgg as ndaw romb ko ngelaw li jël ay yére mu seen pooj bi geesuwaat pooj bi xool ko jóge ci mënatu la mokkal yaari bind ndax bàkkaar boobu mu def ma yaakaar ne nag li tënk sunum xel xañ na awra jigéen yi nu dëkkee gis mën na koo tënk yéen baal ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maanaam li nga wax ne ñaar fukki fani koor gi Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom la ko yàlla jagleel yàllaa ko ko sédd ndax bis bu nekk yàlla dafa sàkk koo xam ni moom la ko sédd ay baayam a ngi foon ay magam a ngi foon te kenn mësu koo gis ba moom mi ko yàlla wan mu gis ko yàllaa ko sédde ndax ñaar fukki fani koor gi mu xalaat ne ñaar fukki fani koor gi lu murit am ci la ko moo tax mu am ko loolu moo tax mu di ko màggal yàllaa ko sédde dencal ko mel ni mu sédde Serigne Bassirou Fall alxuraan bés bi Serigne Touba gërëm Cheikh Ibra ay baayam a ngi foon ay magam a ngi foon ñëpp a ngi foon te moom la ko yàlla sédde ku nekk ak bés bala yàlla jagleel ñaar fukki fani koor gi dañ koo war a fonk ndax lu nu am moo tax ndax Baye Moussa Ka ni mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raase ko jox ko say pexe
tegtal ko yoon wa am murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te doo turee di tax mu dal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na sëriñ Taïba Dakar ci njàngalee xamay pexe ba mu tuddee mu tëdd ba guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay pexe ba gis fa Cheikh Adama Guèye sànni mbiram dal di ko ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ mu dal di fa mbiram joxe sëriñ mu wax ko tegtalee fa moom sëriñ bi wax ko la fa moom mu xam ni gis na ko moom mu dal di fa mbiram joxe mu soobu far ba jiitu leen Bamba ni kii ëpp na leen leeram gu rëy gi wër na leen fu mu toll xool bii nux-nuxi léegi nag ci ñaar fukki fani koor googi ci la ñu gisee ci giseek saayir ci giseek saayir léegi nag bi mu ko defee ñaar fukki fani koor gi sëñ Cheikh Fall Khady Guèye yàllaa ko séddi mu di ko def sëñ Bassirou Fall alxuraan it yàllaa ko séddi bés bii ndax moom it li tax muy màggal bis bii dane tàmbali yomb na waaye yeggale moo jafe yeggale nag ba am ngërëm kon bis Sëriñ Tuubaa gërëm Cheikh Ibra dinaa koy màggal ne tàmbali yomb na waaye yeggale moo jafe kon nag ki tàmbali ba yeggal ba ñu gërëm ko bis bi ko Sëriñ Tuubaa gërëm danaa koy màggal yàllaa ko séddi bis bi moom itam waaw na kon ñoo ngi jéggalu rek ci lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ni xel day jaxasoo waaw lu ci dëngit nu sante ko yàlla rek Khelcom audiovisuel Khelcom audiovisuel Khelcom audiovisuel